mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal azizul hakim amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew seen xarit seen soppe di seen taalibi di seen lépp di Oustaz Oumar Ndiaye ñi gën ci xame Oumar Pape Malick Sy ñuy delluwaat rek suñu ñaareelu jotaay bi incha allah ci émission Ramadan bi ci site bu am solo bi muy Morolan TV internet fa tabarakallah mbokk yi suñu ñaareelu jotaay bi ci waxtaanu Ramadan ginnaaw bi ñu xamee weeru koor ban place la am ci diine léegi nag dañuy dem kañ lañu war a commencé woor ndax dañuy toog ba heure bu ñu neex rek ñu ne acca nañu commencé koor gi déedéet at mi borom bi def ci programme ay weer bu nekk ñaata fan la war a am bu demee ba weer yooyu jeex weer bi ñuy wax shahru ramadan door a dugg fekk weer boobu ñëwul mbokk yi bu ñu doon woor téeméeri at te wooruñu ci biir weeru koor duñu am li nga xam ne moom mooy koor bi nga xam ni moom la ñuy ne mooy ramadan léegi nag kañ lay war bu ñu demee ci borom xam-xam yi niñ ko jàngale ci hadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale nee na borom xam-xam yi yépp dëppoo nañu ni woor weeru koor du mun a sax lu dul ni weer bi dafa feeñ wala boog weer bi ñu wax Shaabaan mu mat fanweeri fan kon bu boobaa nekk ci lay weeru koor war ci jullit ñi loolu moo tax mu ni qaala sallallahu alayhi wa sallam suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Shaabaan 30 yawman rawahu al-Bukhari wa Muslim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor leen su fekkee ni gis ngeen weer wi boo leen wooree ba àgg ci 29 jours ci weeru koor bi boo leen gisee weer bi boo leen xëyee na ngeen dog ngeen kori waaye su fekkee ni weer bi ñu wax Shaabaan weer bi dafa dee waaye nekk asamaan si dafa niis ba weer bi kenn gisee fu ko maanaam kenn mënul teg bët weer bi kon bu boobaa léegi nag yonent bi nee na ngeen matal Shaabaan fanweeri fan loo ma tax mu ne fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Shaabaan 30 yawman su fekkee ne asamaan bi dafa niis ba kenn gisul weer bi kon weeru Shaabaan na ngeen ko matal li nga xam ne moom mooy 30 jours boo leen xëyee ëllëg si soo leen gisee weer ak soo leen gisul weer yi yépp na ngeen commencé woor kon koor dina mën a commencé ci ne weer bi feeñ na mu ne wa yakfi fi ru'yatihi shahaadati rajulin waahida al-mashhuur bil adaala wa sidqi fa iza ma shuhida saahidun adlun bi annahu ra'a hilaal wajaba alayhi wa ala man balaxatuhu shahaadatu as-sawm mu ni mun nañu commencé koor su fekkee ne benn nit kese moo gis weer bi ñu gisoo nit kooku ñu xam ne moom jullit xàqan la ku dëgguwu la ku jub la ku maandu la kon waa àdduna bi yépp jullit yépp war nañu mën a bennoo ñu mànkoo ñu sukkandiku ci
waxu waa jooju ni gis na weer bi su ko defee ñu tàmbale koor gi. su fekkee ni nag yi ñu wax ni yépp daje na ci nit ki ku maandu la ku dëggu la kon mënuñu sukkandiku ci moom ñu commencé li nga xam ne moom mooy koor gi. mu ni nag ginnaaw nag bi weer bi feeñee ba ñépp soloo ni suba la ñuy tàmbali léegi nag dañuy dem ci woor weeru koor ci kan la war waaw ci kan lañ ko teg. tayib mu ni man yajibu alayhi sawm yajibu sawm ala kulli muslim aqilun baalighun qadirun ala sawmihi min xayri mashaqa. nee na woor weeru koor war na bépp jullit kon woor weeru koor jullit la war benn. ñaareel bi mooy jullit boo xam ni dafa ànd ak xelam kon nga déggee ci ni ki nga xam ne xel mi dafa làkku te mu feebar xel mi làkku nekkul ci jëmmam kooku woor weeru koor waru ko kon dañ koy teggil. keneen ki ci tegu mooy baalixun maanaam woor dafay war ki mesure kon ki majeuragul muy xale majeuragul woor weeru koor waru ko. ci ni ñuy xamee ku majeur ci lislaam ni ko sariya tëralee mooy koo xam ne am na 18 ans wala am na karawu pokotaan wala am na karawu nakk mu yëg ni moom góor la ci moom bu géntee dafay am lu génn ci moom kooku woor weeru koor war na ko su dee góor. su dee jigéen ñi nga xamee ni moom majeur na mooy bu demee ba dënnam du jóg ba ku ko seen xam ni moom jigéen la kooku nekk woor weeru koor war na ko. wala mu commencé gis li jigéen ñi di gis par weer loo xam ni bokkul ci yaramam mu sentir ni mu ngi génn kooku woor weeru koor war na ko kon mag la woor weeru koor war na ko. wala mu am 18 ans kon woor weeru koor ci ñii lay waree. beneen bi ci tegu mooy koo xam ni am na kàttanu woor feebarul dara jotu ko am na kàttanu mun a woor kon kooku woor weeru koor war na ko. mi kii amee feebar wala mu dem ba màgget mënutul woor ngir mage kooku dañ koy teggil koor gi waaye nag am na beneen mbir mu muy def parce que wax nañ ko ci suñu jotaay bi weesu borom bi dafa ni ayyaaman ma'duud dañ ko andil ay lim yoo xam ni ay bis yoo xam ni bis yu limu la ayyaaman ma'duud fa man kaana minkum marida nee na su fekkee ne kenn ci yéen dafa feebar aw ala safari wala mu voyage yi kon boobaa léegi ne dafay arrêté koor gi waaye nag nakal ki ne fan yi mu toog to wóoru ko su koor gi jeexee da koy fay. léegi ki nga xam ne dafa mage munul woor wala mu nekk jigéen joo xam ne dafa diis munul woor ragal ni su wooree la nekk ci biiram dina loru kon bu boobaa léegi nag am na li ko sariya sant. loo moo tax borom bi ne wa ala allazina yutiquuna fidya war na ci ñi nga xam ni dañuy leel miskin maanaam bu ñu wooree ba heure ndogu jot ñooñu dañuy génne 1000 francs ñu joxe ko wala bu fekkee ne wàllu ceeb la nañu génne lu tolloo 2 kilo ceeb ñu joxe ko loolu nag moom mooy remplacer woor bi ñu waroon a woor te wooruñu ko. loo moo tax borom bi ne wa ala allazina yutiquuna fidya taamul masakin faman tatawwa xayran fa huwa xayran lahu nee na ki nga xam ni jàpp na bañ a woor mais baax na waaye nag borom bi ne wa an tasuumu xayran lakum in kuntum taalamuun suñu wooree moo gën ci ñoom
ñoom suñu wooree loolee gën ci ñoom bu fekkee ne xam nañu koor nu mu mel wala njariñ bi ci nekk. kon mbokk yi ñii la woor weeru koor war mooy ne nekk jullit nekk ku am xel nekk ku gënt nekk ku am kàttan woo xam ni dina mën a woor. waaye mbokk yi jamono ji léegi da ngay gis koo xam ni magum jëm du woor suñ ko laajee waaw lan moo tax wooroo li mu lay tontu mooy mënumaa woor parce que mënuma ko. subhanallah li tax parce que moom daaw ko woon foowee te jàng nañ ci hadis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan digal saxaaba yi ñuy jàngal seeni doom yi woor. waaw ñuy jàngal seeni doom yi woor parce que boo ko jàngul bu demee ba nekk mag du ko mën parce que loo jàngul nekk doo ko mën a tari. kon boo gisee mag muy sàggane ak koor boo xoolee ndawam moom daaw woon foowee li nga xam ne moom mooy koor. kon mbokk yi suñu waxtaan bi tey dafa ñëw ci koor kañ lay war ak ci ca kan lay war. waaw ban jamono la ñuy woor jamono jooj bu ñëwee ne kan moo war a woor loolu la ñu doon leeral fa tabarakallah di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci ñi nga xam ni ñu ngi ñuy topp boobu léegi ci wàllu émission bi mooy Ramadan bi ngeen ànd ak ci seen mbokk seen taalibe di oustaz Oumar Ndiaye fa tabarakallah ñu gën ko xamee Oumar Pape Malick Sy waaye nag ci site bu am solo bi muy Morolan TV fa tabarakallah di gën a soññaat nit ñi rek di woo ñëpp fa tabarakallah rawatina képp kuy séeréer Morolan fa tabarakallah ñu ngi lay woo ci sa liggéey bi parce que lii ñun ñoo ko moom te nit ki nekk su moomee benn mbir warul xaar ko ka ni defal lii wala defal lële da nga war a ñëw nga bokk ci fa tabarakallah ñu ngi tàllal suñu loxo di woo ñëpp fa tabarakallah di nuyuwaat nit ñi seetaan fa ci biir réew mi ak bitim réew ak fu waay mën a nekk rek ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziarawaat di leen ndokkelwaat ci nga xam ne moom mooy koor gi waaye di sant di gërëm ni mu ko waxee rek incha allah nga xam ne moom moo yor wàllu liggéey bi li ñuy wax jinna cameraman kii rek moom mooy jinna cameraman fa tabarakallah ñaanal ko borom subhanahu wa taala yàlla sàmm ko bu baax a baax a baax lu muy yóotu ci wàllu liggéey bi borom subhanahu wa taala jottali ko. kon mbokk yi fii la ñuy yemale suñu kàddu in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. La chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.